sëriñ béere yi may waaju nekk a ngi koy dawal sëriñ saa ngi koy jaabal murit yaa ngi koy dawal kajoor a ngi koy neexal bawal fa bismillahi barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewluwaat ñu ngi leen di siyaarawaat kon ñi ngi ci yóbbulu màggal téereb sëriñ Alaaji Mbàkke bi ñuy wax garabug Tuubaa xaajub ñaareel bi ñi ngi ci numéro téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett 178 mu wax ne sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu nee na Seex Ibra Faal radiyallahu taala anhu sa mbir defal naa la ko daay gu buuyu jug ñu taal ko fu daay ga aw lu mu fa yàq ma fay say taalibe it lu ñuy jàggati bakkaar maay fay siiw na kon nettalu leeralu ko sëriñ Alaaji Mbàkke ci suuf mu ne baat boobu te mooy jàkkati noonu laa ko jotee waaye li muy war a firi fii mooy def bakkaar war na ñoo xam ne kenn ku nekk ak la ko yàlla jagleel yàlla nañu yàlla musal ci diingat te saxal ñu ci rafet njortu ak dëggal gu wér ci ki ñu àndal kon mu mel ne baatu booyo mooy ngelaw wallahu a'lam la ilaha illallah fa la